الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين يخلق ما يشاء ويختار القائل وقوله الحق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون سورة البقرة آية 155 إلى آية 157 وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا المنزل عليه قوله تعالى ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون سورة الأنعام آية 42 إلى آية 43 أما بعد أيها المسلمون عباد الله اتقوا الله يا عباد الله مكي غناو سانت يالا سبحانه وتعالى يالا مي ورلو المجرفت نيكو راغال يالا ني يالا بوله ماغ يينتي نيكو راغال ني ني سيدتي ديغال ني موم ريك مو يالو ني جاموكو تي ديغ امول بوكالي جادول يلول ني ام كين كون كاي بوكالل ولا لن لون كاي بوكالل momi sak lu ko neex tan lu ko neex ci la mu sak ak fam ko sakke ak fam ko neexe momi waxte lu mu wax deug la yalla ne fokk rek dana len natou fokk rek dana len natou yen wa aduna bi ñep pour ma woné man ma mom aduna du yena ko mom li ñuy gis tay bu ko yalla indi wul won leneen ay xew yalla xam bi mu xam lolou motax mu frené indi lo xamné dana len doy soxla lo xamné mënuñ ko tegg ba katan duñu mëna am rew lu mu reey mënu avancer ci walu technologie yalla woné na né momom aduna momom ay mbinda fo nam lu ko neex yebal ci ay mbinda fo nam kon virus bi ñuy wax di corona ndikete mbinda fo la ci mbinda fo nu yalla yi li ci bi nga gëna firndel moy kenn mënu ko tegg kenn mënu ko gis
bamun ko localiser bamun ko japp yalla ngi woné bonam subhanahu kon yalla néna wala nabluwannakum allahu akbar bi shay'in ah bunon lu lorona 10 dako wonni waye téwul 10 na tay dé allahu akbar xolal lim ci tek min al khawf ci ngeen di tit ngeen jak jaxlé allahu akbar aduna bi yepp jaxlé rew mu mag rew mu ndaw rew mu ci mana don jaxlé na bëss ci tay ci li xew kon bu yalla né min al khawf khawf bobu da titangé da bolé ak jaxlé da bolé ak ñakaré da bolé ñak sago ci lepp lu mëna doon kon yalla xamna limu def dé ndax limu jikké té moy khawf moy jur yeneen yi ndax khawf mu rasé am no xif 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 do tala lek musa alal bari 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 do ko tal naka nonu bakkan yi rot ndax lolo ci juddo ko gis nga walu économique ni ko yalla def avion dematul avion dikatul auto dematul auto dikatul train dematul train dikatul ken dematul fokk kon am lu xew ci walu économie fokk lu am ci walu liggey fokk li am am lu xew ci walu aduna bi fokk am lu xew ci walu pétrole aduna bi mbokk julit ni kon yalla rek ay yalla yalla momul ak katanam bobu ak man manam bobu ak sam sañam bobu mom lañuy ñaan diko troxlul di ñaan yalla ñu yalla baal yalla ñu yalla yërem ba jéxal fébar bi jéxal jangoro bi jéxal ko ci aduna bi mais jéxal ko ci réew mi mais mussel ñu ci mussel ci mbolem julit kon min al khawf ci titang ci ñakare ci tis ci jaxlé wal ju ak khif ndax bo tité do tala lek kon fokk mu khif motax borom bi ne wal ju ak khif lamu jur moy ñi doon liggéey seen liggéey yakuna limu jur moy ñepp xif wa naqs min al awwal dina len natu ci agneku alal milliardaire bi multi milliardaire bi rew mu mag bi rew mu ndaw mi ñepp bokk yegle kon walu economie amna lu ci xaw kon wa naqs min al awwal ya lenena ak wagneku ci walu alal te alal ji mako mom même bu ngeen ko momale am ku ngeen ko askanale itam yalla neena mom moko mom kon wa naqs min al awwal ñentel bi wal anfus ak bakkan yi rot demal états-unis demal sin fa nga xamne fa la tambale demal angleterre demal allemagne demal italie demal espagne demal france fop ci aduna bi li ci roti bakkan yalla am sañ sañ def ko ndax moko mom ken man ko kenen ku ko defon rek ciow li top la wa yalla mi ko def nga xamne amul ken ku koy porter plainte amo fo jëm ludo rek jema delu wat jema corriger wat sa bok jema setat sa doxali jema setat sa nekkin kon wa naqs min al awwal wal anfus wa thamarat wa wa thamarat te moy mbey mu yakku wala sa mbey mi amna waye nit ñi tallu ñuko ngir titange ak jaxle alal ji jeex barina ceeb bi barina julim barina waye nit ñi duñ ko tal ngir la ngir jaxle kon li la borom bi subhanahu wa ta'ala wax ne dina ko def def nako dina ko def def nako amna ñoo xamne nak bu lu mel ni amé dañuy déglu seen borom xam li tax yalla def li ci ñoom la ñoom ñoo toon ñoom ñoo wor ñoo jaar feneen lolu jur ci ñoom mi mu ba pare jël seen matukay taxawé nañ wara taxawé baña doylo rek di yelwaan wala ñuy am kenn ku ñu yaakar ne war na ci man dara xolal ni yalla xereñ bi yalla def te moy tambalé ko ci rew yu ndaw yi e ci rew yu mag yi ngeen baal bu ko tambali won ci rew yu ndaw yi ndaw yi dañuy delu wat ci rew yu mag ya yaakar ne mën nañ ci dara yalla won leen ne du mbiru doomu adama du mbiru rew ak rew mais man yalla ma def lima neex te may ma talé ko sin ci walu économie ci aduna bi tambalé ko italie dem ci italie dem états-unis d'amérique ci walu armement ci walu doole mune moy gendarme aduna bi way nako feñal ci li nako feñal ci li na feñ ci li pour woné ne mom moy gendarme aduna bi na doon gendarme ci li mbokk yi kon yalla ay woné dolem espagne france nga xamni ku ma sa febar fi ba jaxle dañ lay yobbu france fi ma ni febar bi jaxal na len dañ mënu ci dara kon ni nga xamni bu len bu dara masala dal ñu yaakar bitim rew fofu la yalla jekke mbir mi pour won len mbir mi du lola delu wat len sen bop jema defaro jema jubal jema jub aduna bi ñep mënu ñu and nek ay gor jigen mën ta nek aduna bi ñep mënu ñu and nek ay lesbienne mën ta nek yalla mi sak aduna am ñu ko bëgge
wati ay jaamam bëgg ñu jaamu ko jaamu bogo moy tax lepp lu ne ci aduna teggu ci jam teggu ci yermale teggu ci natangi leneen lu ñu def lu dul lolu day jur ay catastrophe day jur ay problème day jur ay musiba comme musiba bu reuy bi kon yalla ne yoonte bi lay wax wa bashir na nga bëggal as-sabirina ñu way mu ñu way mu ñu way moy ñi nga xamne moy ñan الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون كل من جاهل بمدرس عبد الجليل عبد الجليل ولا من سجل مو خم دالتيو ولا دالتي سنجبوت ولا دالتي سعلل لوم سي مانا دون لي مو ورا دون سا كادو بوكو واخا يالا دا نالا جيغل boko waxe yalla dina la yeureum boko waxe yalla dina la taxaw kon ma ngi wajul ci ñepp ci aduna bi qalu an yaqulu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kon ñepp delu ci wa ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci li nga xamne mooy di xew motax yalla ne wa basir na nga beugal as-sabirin moy ñi mun té moy yalla mi am katan am sañ mo am sañ def lu ko ne ci ay jaamam momam aduna momam ñi fi ne momam ñim fi nek ñi fi dundu kon bu amé sañ war na len ko mëna tek amna sañ kenn ku ne la nga am sañ yang cey soppande ku nam la ne ken laju la kon borom asaman ak su bu defé li mom la dinañu yegg nak ci xam lan boko waral kon inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yalla moñu mom mo am sañ def lolu teet ci mom lañuy delu buñ ko nango ci mom lañuy delu buñ ko nangul ci mom lañuy delu aduna bi yeb buñ ko nango ci yalla lañuy delu buñ ko nangul ci yalla lañuy teet aduna bi tambali wu tey rek amna ay jamano amna ñu fi jitu won ña ca jubaloon yalla teral leen way ña ca jaddoon yalla duma leen de ku fi ñu bëgga jadd ma won la ne amna ñu la jitu won ci loola mbokk julit ñi loolay li am kon inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mang koy wax diko waxat pour kuko manul won mango kuko xamul won xam ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yalla neena ñoñuy wax lolu ñoñu am attitude bobu ñoñuy taxaw taxaway bobu ulaika alayhim salawatun min rabbihim ñoñu yalla neena am nañu jéggel bo xamni man dina len ko jéggel dina len jéggel dina len yërem dina len bal wa rahma ajir mani bu joge ko ci man wa ulaika umul muhtadun ñoo ñu jup ñoo ñu top yoon wi nga xamne mom la yalla bëgg bu boba yalla jéggal leen bal leen yërem leen yalla ñu yalla jéggal yalla ñu yalla bal yalla ñu yalla yërem mbokk julit ñi suratul baqara laya 155 be laya 157 lolu la borom bi subhanahu wa ta'ala lolu lañuy ubbe yalla wonene mom aduna mom ay jaamam fokk mu natou len waxul julit bi de la nabbu wonukum ñepp lay waxal moy motaxit ñepp gis nañ ci sen bop ci natou bi ak ni mu deme ñu ngi ñaanal suñu sang di suñu soppi di sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam yalla doli xewal ak jam ci mom def ko ci wa keuram def ko itam ci andandoram yu tedda ya def ko itam ci kep ku gem yalla ak fu meuna ne julit ñepp yalla doli ci ñom jamm doli ci ñom teranga te bu may ne julit ñi yeen ñi ma jakar lol yeen la ci jital yalla del de ci jamm aduna jamm alakhirah teranga aduna teranga alakhirah def ko ci kep ku ab julit ak fu meuna ne ci bir aduna bi mbokk julit ñi yonente bu tedd bobu yalla wacce ci mom wax ji yalla ne wa laqad arsalna ila umamin min qablik di wax yonente bi ne ko yonni na ay yonente yu la jitu yonni won len ci seeni xet fa akhadnahum bil ba'sa'i wad darra la'allahum yatadarra'u ma teg len ay natou yu metti ak lor yu metti ngir ñu mëna toroxu delu ci yalla allahu akbar andike kon corona bi ndikete nat la bu yalla indi pour yep delu wat yalla toroxu delu ci yalla li la ci yalla djublu kon laye bu jekk ba ak laye ji ñu tofal bi nga xamne mom lañuy jang legi ak li ci wara top
li moy li nga xamne mo wara don resultat ci bepp doom adama bu ne ci ko souf mo xam rew la mo xam individu la mo xam kum mana don da nga wara toroxlu delu wat ci yalla xolal ni ci yalla tek fa lawla iz jaahum ba'suna tadarrau ay akateewon ñom bitif bi ñewé bi nat bi ñewé ñu toroxlu delu ci yalla lu teewon ñu delu ci borom bi lu teewon ñu bayyi lañ nekké lu teewon ñu bayyi affaire ngor jigen ak franc-maçon lu teewon ñu bayyi ak affaire lesbienne mbak julit ni li la borom bi subhanahu wa ta'ala wa way mu melni yalla dafa leral la tax gaay delu wuñu ci yalla mu tek ci walakin qasad qulubuhum allahu akbar barkati dembu ci semaine bi wess la gis ci italie a travers télévision ñi sétane ñu né pour dañu bëgg dalal nit ñi ñu tegg ay concert subhanallah inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñu wara xalaat delu wat ci yalla di tegg ay concert ñu ñi dem ci suñu rew wara delu wat ci yalla mais ñi né dañuy sensibiliser nit ñi ci walu febar bi ba paré ñu jël ay fecc kat ak band kat ay tiaxal kat ñu tegg len ci radio ak télévision ñi wax nit ñi lan la wax do lan lay def ci ñom mbok julit yi dañoo wara delu wat ci borom bi xamna yalla feewul lo xamne ay julli bakkan ñoo ci rop mu ñu mel non ñepp wara tiit ñepp wara delu wat ci yalla ñepp wara tuup ñepp wara delo toroxu borom bi subhanahu wa ta'ala ñu def ay tiaxat di wo ay tiaxan kat ak fo kat ñu yikati seeni kaddu ci radio ci télévision yi borom xam xam yi nekk fi ne tek lolu upp na setan lolu upp na setan kon yalla neena walakin qasat qulubuhum sal khul ya wal fañu warona xalaté xalaté wuñ fa lañu warona jangaté mbir mu jangaté wuñ ko lola lolo ta li di xew yamul fofu wa zayyana lahum ash-shaytan yalla shaytané mom mo len di dicté mo len di wax suñuy aw ak suñuy def ak luñ dul def dafa melni kon mbokk julit ñi li moy li xew wa zayyana lahum ash-shaytan ma kanu ya'mal shaytané mo len di dicté di len taralal lañuy def ba tax doluñu deluñu ci ginaaw deluñu ci yalla toroxluñu yalla waxuñu sallu ci jëm waxuñu sallu ci jëm ci lool mbokki layati ak aya bu jëk ba mën nañu décrire ñun ci suñu rew bu ndon xol aduna bi mais ñu xol suñu rew fi lañ ci tollu waro nañu tuup delu wat ci borom bi subhanahu wa ta'ala suratul an'am aya ñeen fuk ak ñaar aya ñeen fuk ak ñet mbokk yi soppi xariti yalla subhanahu wa ta'ala fowul fowul lepp lu mu def rek dafa am sabab am hikma bu tax mu def ko yalla dafa sak ay jaamam sant leen ne def leen nangam doomu adama rek ay fetteel lank asaman si gis ngeen ko biko yalla sakke ba legi jox ko ordre na taxaw ba legi musulena fel musulena deug fenn fu fel ci asaman si jant bi nonu bu mu tard bu mu am retard wer wi nonu guddi dafa am waxtu bu wara ñew beccëk am waxtu bu wara ñew lepp lu yalla sante da ko jox ordre même maladie bi jangoro bi yalla da ko jox ndigal fu mu wara jëm ak fu mu dul jëm allahu akbar tay du moy ndax dafa deggal yalla doomu adama kon war nga bayyi sa bop xel xamne kat ki la lejeul ni dang ko digal pour mu lejeul la parce que da nga jubadi parce que da nga jadd parce que da nga wor parce que da nga jadd fenen do jaaron ci yoon ni amana lolou du la dal tay bu la dalo nit te fek ya nga ci yoon mo gën nga jadd yoon mu dal lolou amul muñ kon foko xamne lepp lu yalla indi fi indi ko pour tiaxan indi ko pour fo motax mo addu waxal bopam afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un fata'ala allah almalik alhaq allahu akbar yalla ne ndax da ngayena yakarne dama lena sak ngir po ndax dama lena yak dama lena sak ngir tiaxat allahu akbar yalla jombante na di def dara ngir po yalla jombante na di def dara ngir tiaxa motax mu tejj tay da ngeen yaaka du ngeen delu ci man akay dinañ delu ci yalla ñepp dinañ delu ci yalla borom bi subhanahu wa ta'ala motax mu wacc suratul dukhan
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون يلا نينا سكما أسماني جروم نيار أكسوف نجر بوك sakuma li ne ci digante asaman ak suuf itam ngir po li tax ma sak ko moy deug la beug ñu taxawal ko kon motam ne walakin aktharuhum ni upp ci ñoom ni upp ci nit ñi ni upp ci rew yi xamnu la ya'lamu fi ci suratul anbiya mune وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين الله أكبر لو أردنا لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين الله أكبر yalla ni sakuma asaman ak suuf ngir tiaxam ngir neen buma bëggon fo kon soxlawuma len len nit yi won yalla wa aduna soxlawuma len kon ma jël ko ci ñene ci man law aradna lahu wallatakhadnahu min ladunna allah akbar buma bëggon fo buma bëggon tiaxal mo bëggon po kon soxlawuma len len nit ni mais amna ñu ne ci man kon ma jël len te moy malaaka yi ak ñu bind te xamu len ko mbokk julit ni li moy li am suratul anbiya yalla mi am katan ci mbir mi mom lañuy ñaan yalla yalla jéxal ko yalla yalla jéxal ko ci aduna bi yalla yalla jéxal ko ci suñu rew yalla ñu yalla mussel ci ayu corona yalla ñu yalla mussel ci ayu corona mbokk julit ni lolu moy li nga xamne mu lañ leen indi lon ci khutba tay bi ñu ngi leen di dox ndax dajé inshallah bi ajma ji di ñew assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh